combat wu coow ngeen bëgg dama ne la booy bi dafa am carrière te booy bi daa amee staff dama la koy waxaat. loolu combat non non dama non yow kër si yow dama seetlu benn affaire quoi kon yow ñaabu ndaw paa nga ko bëgg a wutal. du paa dama ne la ñaabu ndaw daal bu gars yi ñëwee dëgg-dëgg jox leen ma franc. waaye kër si waxoo làmb na da ngay mbala quoi waxoo làmb da ngay mbala. ma ne ngeen jox ma Serigne Ndiaye sama doole toll na ko. Serigne Ndiaye am na combat waaye kër si non. leen ma franc. da ngeen koo ñëwee jox leen ma franc jox leen ma góor a sox jox leen ma góor a sox da ngeen wax làmb rek doole bu dee doole ak liggéey kese jox leen ma góor a sox jox leen ma maam Balla. waaw maam Balla jox leen ma maam Balla. donc jox leen ma kër waxatoo làmb de. non dama ne la man xoola man maa gars yi bokkuñu man nee naa la man booy bi carrière la yor yaa ngi comprendre daa yore staff néewuñu fi di làmbaatu ñu dañ koy teg ci doole ci entraîner ak ni ñu mën a toll ji moo tax ma ne fii ñi fiy bandu li yëpp di génne jaaseeg yooyu noonu waxi média la rek dama ne barki yaa rasulullahi Mame Balla bu ñemee na jël góor a soq bu ñemee na jël France su ñemee na jël dañ na gaay jël Serigne Ndiaye sax champion la moom Serigne Ndiaye moom mën naa xam ne sax moom na jëli réew yorom rek dem waaw ndax moom su ngandim champion la moom duñ ko booleeg ñaar waru ñëw bëre sax li gën a dee laa lay wax dama lay wax billahi dama lay waxaat mu leer nañ moom daa toog ne man gars yi buñ ma bañ a tëggal ndax fi ma far moom moo wax loolu. non mais dama ne la gis nga gars yi ñooy joué jeu bi Serigne Ndiour ibil say bët dama lay waxaat ne la gars yi ñooy proposé combat dañ la proposé ñaari nit bu ñu proposé ñu ne non kii bëgguma ko kii laa bëgg man dem doxi kële mais déedéet kii nga war a bëre kii lañ lay jox mais mbër doxewut loolu tamit nañu waxoon ci dëgg man dañ may proposé combat kii ma ne la non kii du ma xeex bu moom xoolaat leen keneen ñu dem xooli keneen waaye yow kële mënale rek dafay nekk comme bi kële mënale nekk fi kese comme mbër kële mënale nekk fi moom kese comme mbër waaw mais Tapha Mbeur dafa mënul bañ Tapha Mbeur mënul bañ Mor Kankang. c'est pas forcé yéen a ngi nii bañ Talfa. ñun ñooy bañ Talfa ñu daan ñu proposé ñu adversaire. non mais du question wu daan ñu proposé ñu adversaire boo déggee li ma la bëgg expliquer mooy Tapha Mbeur y a une raison mu bañ Talfa xam nga lu tax Talfa kese du fi nu ñu ko waxee kële mënale kese du fi mbër loolu la gars yi war a comprendre tamit. promoteur bi dañuy ñëw daal kaam tëgg la jëlal kii te tey bu ñu ko defoon aada wala ñu def ko keneen yéen da ngeen ko nangu da ngeen waxoon dëgg rek comme promoteur bi ñëw proposé la ne la jëlal Talfa nga ne ko jëluma ko ñu ne daa bañ. léegi man kër si man tey dama laa comprendre yow boo bëggee ne lii du combat ñu ne la ma ne la Talfa ñaabu ndaw nga ne du combat man de kër si wax ma combat yi man instant bi man comprendre ma lan mooy combat yi. dama lay wax non bul jaawale. Momar moom correction la problème correction la war a def. dañ ne ñaabu ndaw ma ne la ci kàttan mën nañ koo liggéey ci doole mën nañ koo liggéey bàyyiwuñ fi franc bàyyiwuñ fi góor a soq bàyyiwuñ fi kenn ba mu des Moussa Ndoye loolu laa la wax mu leer ça veut dire que ci kàttan ci doole bu dee dañuy wax ci séance d'entraînement ñaa amul ku ko mën a téye bu entraîné dëgg da ngay sonn rek looloo. waaw léegi mais yow ñaa gisoo ne daa am lu mu manqué asalaamaaleykum. xeex moom foo mu maaleykum salaam. Baye Gaye naka mu. loolu nag tey laa xam ne nag gis nga far boo faree nit ba pare xëy nit bu suur non vraiment da du la tës yow nan ngeen toogee sa xel sa juróom-ñaari xel may la ngay tudd kii parce que di tudd dayu bëy yow franc nan nga koy tuddee di tudd ñaabu ndaw yow c'est que xam nga ni fu nekk da nga koy respecté li mu def quoi. kii dafa yabaate. non di c'est-à-dire kii dafa suur faral ñaabu ndaw. non pareegul bàyyi ko ba mu pare. di wax lu la neex mais Bakary yow léegi yow ñaabu ndaw nañ ko jéem a jox kii ñoom ñaar duñ bëri sax papa baari comment bu neex la papa baari day feesal stade bi foofu bu ngeen xam kese bu baax mais jow kat naka mu waaye sant yaay am jàmm yow nag gis nga yow da ngay jéem a bañal sa mbër bi li fi nekk ne sa mbër bi moom dëgg neex yàlla damay laaj ndax pare nga parce que wax dafa mbër bi dafa jeex ci moom par rapport ak yow pare naa non Baye Gaye man garaaw man je suis sportif. léegi ça bouge pas. léegi
man li ma wax dafa leer man li ma wax daa leer de léegi yéen nit day wax ngeen koy wax ñu ko fële dama ne la ci état de forme état physique lu ñu mënta liggéey amul France sax bañuñu ko déggool bu baax li ma la wax ne la góor a soq bañuñu ko maanaam tey luy doole di laaj ci làmb ñaa da koy indi waxuma la ngeen tëgg ñaa ak franc waxuma leen ngeen tëgg ñaa ak kii wala ñaa ak kii dama leen wax ne leen bu fekkee ne ci état physique luy doole di laaj rek te ñu war ko indi ci làmb ci préparation ñaa am na ko kon ragaluñ ñooñu kii ne ma ñaa ak kan am na ko bal talfa man la waaye duñ bëre loolu laa la wax bëriwuñ jëluñu talfa li ma wax kay daa leer léegi yéen ko jël xalaatee ko yóbbu ne bakary nee na jox leen ko franc déedéet xam nga ñun doole lu mu laaj maanaam tey bu fekkee ci kattan ak ci puissance bu ñu ko indee franc sax ëpp ñu doole keneen ëpp ñu doole ndax mën nañ ko liggéey xam nañ ñu koy liggéeyee ba indi ko loolu la léegi dama lay laaj léegi dama lay laaj nga dugg di xotteeku naan ay pastèque dayu bay lu ne nga wax mbaytin daa wàcce ay moteur ba tas nee na moom lam jooju daa wàcce moteur ba tas non yow Bour Sine bu xëyee wax ni daa feebaroon da nga naan loolu du wax dëggu am wax la waxuma nii lay Bour Sine kan la mujjee daan léegi man dama lay laaj léegi yow Bour Sine bi nga bëgg a jël ne moo raw Tapha Mbeur moo raw ñoo ñëpp léegi Bour Sine kan la mujjee daan loolu laa lay laaj mbër xanaa déggoo li ma la wax Bour Sine ku mujjee daan ak ku mujj ci daan yëpp buñ tegee ci plateforme bi Bour Sine moo daan raw ñoom ñëpp waaw léegi kan la mujjee daan bu doon loolu sos rawut kenn ci làmb déglu ma rek fii boo fi taxaw sax di wax yéen boo laajtee sos kan la mujjee daan dañ naan la sos daan na fi buy ji sos daan na léegi nee ma Bour Sine diw la daan te mbër xanaa déggoo li ma la wax man maa fi newul naan Bour Sine diw la daan ak diw daanu Bour Sine moo raw ñee neex naqari ñoom bëreel ay ñoom maamala mi non bàyyi gay maa ngi jégu bàyyi gay boo xoolee Bour Sine Eumeu Sène Junior da koo daan waaw kii daan ko Mama Lamine daan ko jox ko Mama Lamine mu daan ko waaw mu jógee fa ñëwaat ci kii général Malika man yooyu laa ci jàpp de te foo tamit defet dafa jël ngeer kii mun a ngeer ban Bour Sine daan na ngeer si ngeer la daan ci yoon xam nga Bour Sine li tax mu siw ci làmb nekkul ay victoire yu bëri ay combat yu metti la ñun xam nañ Bour Sine ay combat yu metti moo gagné général Malika wala gagné wu non général Malika moo gagné woon def naa par avertissement wala maa jub xam nga gis nga nag seen lim yi dama leen ngeen fay seen télé dem seetaani Google ñëwaat xam nga man li may wax yéen a fi nekk gis nga maam Sénégal yéen a fi toog naan daan na diw dama lay wax ne la bu dee parcours bu riche Bour Sine da koo am da cee rawee booy yi yëpp bu bëggee dégg dëgg waaw kan la daal waa Bawol kay xanaa ñàkk leen a considéré ci làmb képp moo tax nga taxaw fii yow bàyyi gay sa lex yu rëy di soofal saa non kër si non du yow li nga expliqué de yow li nga non defal nànk yow da non yow da nga expliqué woo lool de yow da ngaa ñëw ñu wax sa mbër nga ne ay du bëri diw kii la daan ñu ne la kii la fi def waaw mais non dama lay wax ne la le fait que ñaabu ndaw daan Bour Sine ak ñi Bour Sine bëreel ñëpp ñun soxlawuñ talfa loolu laa la wax ne la tey talfa Bour Sine moo ko raw tey kay mën nañu wax talfa Bour Sine tey combat dëgg talfa Bour Sine lañu war a wax talfa ak Bour Sine loolu lañu war a wax waaye du ñaabu ndaw ak talfa da nga ko fi jox Bour Sine mu gaañ ko fii nii gravement ñu am ci problème comme yéen ne ngeen am ngeen doole di leen talfa boo liggéeyee génn seen ginnaaw waaw dana ni daan ba pare laa jàpp liggéey xam nga yéen la muy problème bi yéen danaa leen ko waxaat yéen da ngeen di xëy rek di dajale ay combat mais li ma lay wax mooy ñaar dafa am staff ñun topp ñu euphorie ay noo jëlal booy bi tàng na lijjanti wuñ loolu booy bi dafa war a lekk ay millions ci làmb booy bi dafa am staff bu leer naa ni booy bi dañ koy teg ci code carrément loolu nag liggéey la du wax ay non déglu leen amateurs yi lijjanti wuñ leen loolu lay wax ji mais boo leen jëlee mun ngeen ci am cachet bu baax mun ngeen ci am cachet bu baax lijjanti wuñ la ba pare yéen instant bi moom moo daan Fils de Balla Bour Sine moo daan da ngeen am bor waaye loolu yàgg na Tafa Kandji Moussa Ndoye ma ngi ma Alioune Seye 2 ak kii bi bëri le 25 novembre tamu daanoon leen foofu mën na leen may revanche Alioune Seye 2 ak kii Modou Anta diggante est-ce que
combat bi ëpp ko xaalis. diggante kii tamit décembre xaw ma diggante Diène Kaïré ak kële Zarko tamit foofu am na adversaire mais ñaabu ndaw bi ñuy wax ni talfa mu ngi fi kii mu ngi fi ñoom morka ñu ngi fi moom talfa moom ñoom ñaar ñëpp mënuñoo am combat bu ëpp xaalis. waaw loolu laa mënuñoo am combat wax makan bu dee làmb rek nga bëgg làmbu coow ñaabu ndaw talfa ñoom ñaar ñëpp am mbooloo. ñoom ñaar ñëpp am nañ mbooloo soo dina ci fayeeku cachet bu baax. waaw xam nga ay morom lañ amateur yi. Mor Kankang Tafa Mbër. loolu dem combat bu jaadu la. man yoonu làmb laa lay wax. mais Moussa Ndoye bokkul ak catégorie sax Bour Sine mi kii. moom nag moo du bëgg moom catégorie boobu. ma naan boo bëggee daal jël avance bi rek ma xam ne du fa Makan man boo bëggee jël si avance bi sa avance boobu xam naa ko du neen la Moussa Ndoye laa bëgg xam nga Makan instant damay mbalak mais dama ko wax dara dama koy woo après dama ko wax dara ba pare xam nga Serigne Diour li gën a neex ci avance boobu mooy jugeen buuba nee na Moussa Ndoye góor a sopp booy Serigne Diour man maay wax ak yow da ngeen di jéggi tali nànk marché ngeen di dugg jéggi tali nànk jaar ginnaaw raay yéeg monté bi dem gaale Makan Makan jox leen avance bu normal. Makan sax daa dëkkul foofu sax. Makan daa dugg. Makan dëkkul Maris de. paa bi moo fa nekk. paa bi. ok. Makan fu mu dëkk da koy nëbb day bañ ñu fekk ko fa quoi. day bañ gars yi def ñëw mais nu wut ay xar yi. day la am béjjën bi naan ne xool stade bi xool ci nappe kaan bi. Makan dafa garaaw de Makan dafa mun ci bii boor mun ci bee boor. waaw sa waay bay waajal yoonu Maroc bi de moom de mu ngi dóor appel am moom. non bàyyi woon rek danañ ci appel bi foofu. mais léegi nee na Moussa Ndoye ñaaw bu ndaw combat la di ree c'est que gars yi c'est que Makan man boo tax gars yi di ma mbalak quoi mais bàyyi bi moo la gën a xam ne loolu du làmb. mais Makan li mu la wax mais Makan lu neex la wax parce que Makan mais mën ngeen doxante Makan même bu dëkkatul foofu mën na leen wax ne ñëw leen gaale paa bi. Paa sama jabar ngi nii te instant yi day boyal lu tàng dama jox café gu tàng nga naan ay takkal ñaareel fi mu ne bu ñu ma ko xëppee ngi ma problème. ay ngay def loolu laa lay wax sànq yow nga toog ci live yi naan ay seeda fi yàpp ba dafa bëri ay jigéen. waaw boo yéen sa affaire bu tàngee mën na ko sokki nii. di yàqal sa bopp. léegi ni ngeen dem Sénégal bëgg a dem kii ba mu indil la problème. c'est que Makan waxoo yoonu làmb Makan billahi yow waxoo yoonu làmb xam nga Moussa Ndoye ñu war a bëreel bàyyi li ngay def ñaabu ndaw man chaque jour ma wax la lii mooy làmb ñaabu ndaw talfa làmb mënu ko dàq. làmb waaye léegi yéen kan ngeen bëgg honnêtement quoi yéen léegi yéen kan ngeen bëgg. kan lañ bëgg. waaw. wax naa la nee naa la man novembre décembre am naa fay adversaire ñooñu laay bëri. léegi da ngay xaar ba novembre ak décembre instant bi nii kon bëggoo avance daal soo gisee avance. góor a soog kañ na dem bëri Gris 2 ngi nii. kan ci. góor a soog Gris 2 mu ngi fii na dem bëri moom. fekk yow imam bi nga bëgg a jël boole ko boy parcelle yoon moo métti. non góor a soog moo ragal Gris 2 bëgg a ñëw si Moussa Ndoye. wala yow doo jël Gris 2 yow. doo jël imam. xalaatu ko damay xut ba ma nelaw xalaatu ko. et pourtant nag gis nga keroog bi mu duggee ci laaj bu ñëw bëri bi nag ci laa gis ni dafa am xorom sax mooy bi muy laaj papa baa bi baay. kan la. Gris 2 bi laaj communication boobu. waaw boobu su ko indee ci làmb ji gars yi dinañ ko tëgg léegi. non Gris 2 kat moog doomu dàngu même moog doomu dàngu combat la moog doomu dàngu combat la. c'est xam nga làmb ji yéen saa yi doo combat. King Malick non ba daa am ko muy waxal téléphone moo tax. doomu dàngu moom fi mu toll nii am na presque 20 victoire. combat mu tëdd. xoolal kii daal ma pourtant combat la man gars yi man daal gars yi lu yomb lay woon dafa kaaj ji ma la wax noonu ñoom samay kaw Jos man Jos kañ bi mu ko waxee nag ñoo ko teg ko ci suuf. jëm kaw. moom mooy Moussa Ndoye bi jigéen ma naan Jos ma ne ko bu mu jàmm kaw mooy bi maire bi waxoon. maire bi daa fay. waaw. dëkk localité.
waaw moom laa ko ma ne ko moo tax ma ne bu mu jëm kaw waaw. c'est que tamit ñoom xam seen ah. c'est que Makan boo gisee combat bi mu defoon na Mor Kankang ni mu defoon ci xaalis bëri moo kii moog Liss Ndiago combat boobu noonu buñ ko jëlee nga boo tëggul boobu nga tëgg kii ñaa bu ndaw ak talfa loolu combat ñoom ñaar ku si daan da lay dem. non loolu suñu yu baax xanaa xamoo ni man booy damaa gëm ni comme booy yu am riiri nii mën nañ di bëre seen biir ba ci kanam ba nga xamante ne seen doole day mën a am dañuy mën a am temps màgg quoi. dañuy mën a am temps màgg. parce que booy man daal ah. nga ni. ma ne parce que boo xoolee combat boobu nee nañ si kii la yàqoo quoi ci Liss Ndiago la yàqoo quoi. waaw Liss Ndiago da leen 12 millions la bëgg. kan. Liss Ndiago. 12 millions. xaw ma 13 millions. oui. ah ma dégg naa ki ko doon interroger ne ko fay nañ la 8 millions xaw ma. parce que Maka nee na ñoom ñaar ñëpp. seen côté mais Modja du ko doublé. mais Modja kuñ koy jox. Modja bu yor. moom na dëgg de. Modja moo kaw gu ree du ko amoon solo moo kaw gu ree du ko moo kaw gu ree. ah combat la de c'est xam nga ñooñu noonu fi ñu toll yi dañu toll ci làmb foo xamante ne ah xam nga lan la ñu mujj nekk barrage ci kaw. ku ci dëgg tegale ay combat déclassement muus wàññi say kase mun a bëri dem sa yoon. damay ragal ay combat booy bu bëgg a déclencher ñu jox la ko loolu nga fi nekkee. instant bii daal boo bëggee dégg. mooy làmb ji instant yi dafa nekk loo xamante ne ni am na mbër yoo xamal lan la mooy làmb ji léegi coow la maanaam gars yi mbëri am mbooloo rek. làmb léegi loolu la coow la du question waaye daanal làmb ji yëpp seen yoon nekku ci làmb coow la quoi kuy mobiliser la ñuy tëgg. waaw